السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي نوي ñep di ziar ñep di balwaat ñep xaq di balaat ñep xaq di ñaan buur bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal te yal na yàlla mottali yaakaar ndax julit moom ñaar rek la am yaakaar ak rafet njort xam naa ndem si yàlla sa yàlla na ko yàlla yërëm al ustaad Barham Diop daan na wax naan xadis qudsi boobu yàlla naan ana inda dhanni abdi bii nee na suñu xamoon ci ban date la ko yàlla waxee kon danañu marqué date boobu di ko célébrer mu nekk anniversaire annuel ndax wax ji dafa yaakaaru baatu ana inda dhanni abdi bii muy yàlla subhanahu wa ta'ala dane sama jaam fu ma njortee rek fa laa koy fekke moo tax ñu ne nit ki sax toujours nay njort ci boppam lu rafet nay yaakaar ci boppam li gën a rafet te gën a jekk al imam macha allah tey moom xam naa ne li ma yàgg a wër am naa ko léeg-léeg dama daan bëgg ngay toog di waxtaan may déglu maa ngi ko doon jéem ci naafile yi waaye bu ma ñëwee rek mbir mi dal sama kaw waaw waaye lépp yiw la itam ndax ñun ñi yàlla nattoo ñuy jéem a yëngu ci waaru xam-xam bu ñu dajee dañuy wéttalante waaye bu ñu tàqalikoo boo xam ne du tàqalikoo sax maanaam kii nekk ci bërëb keneen nekk ci bërëb fekk sa xol yi mi ngi ànd ba léegi dañuy wuutoonte waaw waxoon naa ko imaam ci daara ja ma fa doxantoo ñu waxtaan ma ne ko man de ci sama philosophie ci wàllu jàngale dama gëm ne bërëb bu ma nekk di jàngale mboolem kuy yëngu di ci jàngale bërëb ba ma nekk maa la fa wuutu waaye keneen ku nekk ci beneen bërëb di jàngale itam bërëb ba nga nekk yaa ma fa wuutu ndax dañuy wax ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dane woon yàlla ku ko bëgg a féete fépp ku ne yaa ko yàqal waxin la nag déggin la laaj yaa ngi doon wax tamit lu am solo ci wàllu xam-xam maanaam xam nga léeg-léeg nit di nga ko raw nii ci di nga ko mag ci ati zahir mu mag la ci ati baatin moo tax boo gisee mag ñi xale ñu ko daan wax tuut tànk waxin la tànk ba tuut na waaye xel ma tuutut tànk ba tuut na waaye baatin ba tuutut léeg-léeg itam nit di nga ko raw ci ati ci jàngum téere mu raw la ci baatin mooy li nga waxoon gis sa kilifa ga waajur wi lim la doon nettali gis nga amoon naa ci ñaari jëmm kenn ki góor la kenn ki jigéen la kenn ki naar la mi ngi bàyyi ko Mauritanie kenn ki mi ngi wax kalaama xalpulaar muy ku jigéen ki ñaar ñëpp samay wóllëre lañ waaye gis nga naar bi téere yi ñun niñ koy firee nii mënu koo firi waaye buy wax loo jàng-jàng di nga ko déglu moom ndax li muy nettali ci siira Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow miy jàng-njàngum téere mën naa am sax doo ci àgg man dama daan yàkkamte muy waxtaan te ñun ni ñuy firee nii moom daawul ko def bu dee ku jigéen ki ma wax ne naar bee moo doon làkk xalpulaar moo doon làkk naar la moom Mauritanie la ci saano ku jigéen ki xalpulaar la sama xarit la fu mu masaan gis rek dafay bàyyi lépp ñëw ci man ñuy waxtaan wante damay seetlu dañuy toog yonent yàlla Muusa dalay nettalil xisaam ba mu jeex tàkk yonent yàlla Isa yonent yëpp te wallahi boo ko bindaloon allahu du xam ne lii allahu la te nam koy nettalee teg par rapport ak ñun niñ koy gisee ci téere yi te da ci daan wax loo xam ne sax du ma ko gis ci téere mu danaa léeg-léeg mu ne la yonent yàlla Muusa bi muy dajeeg diw yére bu mel nangam la soloon ñuy waxtaan mu ne ma wallahi jànguma ko fenn waaye actuellement nii may wax ak yow maa ngi koy gis yàllaa ngi ma koy wan gis nga pour wax ne rek yàlla subhanahu wa taala nu ne lay mayee doomu aadama xam-xam loolu jar a bàyyi xel la waaye itam li nga wax ci wàllu jokku mbokk yàlla da ko boole ci màndargay borom xel yi xam nga waxoon naa sànq ne critères yi yàlla di natt ne diw jàmbaar la yàlla waxoon na ko ci li nga doon wax ci suratul balad waaye yàlla wuutee indi na critères yi ñuy wane ne kii ku yeewu la
li ñu tuddee ulul albab mooy les gens doués de l'intelligence mooy boroomi xel yi ñu ñaw bi mu ne afa man yaalamu annama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa ama yàlla subhanahu wa taala nee na gumba ak njàccaar yemuñu gumba muy ki silmaxa ak njàccaar ndax dinañu yem yàlla poser question waaw xam naa ne yéen bulagaa yi yéen fusaxaa yi yéen a koy tudde istifham inkaar yi mu ne ndax dinañ yem ñu ne déedéet ndax li njàccaar lim mën a gis ki silmaxa mënu koo gis waaye nag ñu bàyyi xel leen léeg-léeg di nga gis ku silmaxa ci nit ñi ba noppi njàccaar la ca yàlla léeg-léeg di nga gis itam koo xam ne njàccaar la ci nit ñi waaye silmaxa la ca yàlla ndax yàlla dane fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur yàlla subhanahu wa taala ne silmaxa nekkul ci ki yàlla muur ay gëtam ci zahir waaye silmaxa mi ngi ci xol kon képp ku yàlla may xolam nangoo dékku leeru alquran bu bët ya muuroog bu muuruwul yépp njàccaar la ca yàlla waaye képp koo xam ne xolam day rejeté alquran nanguwul njub gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi même su ay bëtam muree ko muy gis-gisu zahir itam silmaxa la ca yàlla moo tax yàlla ne fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur moo tax yàlla ne ndax njàccaar ak ki yàlla muuri bëtam ndax mën nañoo yem ci xàmmee ak ràññee ñu ne déedéet mu ne nag ki teg alquran palaasam yàlla subhanahu wa taala nee na kooku mooy njàccaar ca yàlla même bu ay bëtam muur woon ci zahir itam njàccaar la ca yàlla waaye ki tegul alquran ci palaasam di jéem a sobental alquran di jéem a doydal alquran donte dafa yor ay bët di gis-gisu zahir njàccaar la ci nit ñi waaye silmaxa la ca yàlla ne innama yatadakkaru ulul albaab nee na alquran ñi muy fàttali mooy boroomi xel yi mu mel na nag dañoo laaj yàlla ne ko waaw ku yeewu mooy kan bu dee ci ñun ku yeewu mooy ku mën a lijjanti alal ku yeewu mooy ku mën a teg diil di naxaate ñun noonu lañ koy firee waaye nañ xool nag yàlla critères yi mu teg ñi ciy xàmmee ku yeewu dane alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al misaaq mooy pacte bi ñu signé woon ak yàlla dañu koy respecté duñu ko violé ndax kenn ku ne ci ñun ba muy nekk ruux yàlla posé woon na ko question ne ko alastu bi rabbikum ndax boo eggee ci àdduna di nga ma jaamu wala déet est-ce que di nga ma jàppe boroom wala déet nga ne ko balaa aha kay boo ma yóbboo ci àdduna day du ma jaamu ku dul yow kon ba nga ne ko aha kay rek nga signé ak moom benn pacte kon soo ñëwee tënku ci njub respecté nga pacte bi soo wàccee yoonu njub nag violé nga pacte bi nga signé woon ak yàlla subhanahu wa taala moo tax dañuy wax ne même weeru koor itam pacte boobu da ciy feeñ ndax yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee ruu bind bakkan dañuy wax ne doomu aadama ñaari élément la am na élément boo xam ne élément terrestre la muy yaram wii moom la ñu tuddee bakkan parce que lépp loo xam da nga koy yëg ci sa 5 sens yi rek ci bakkan lay dugg waaye am na benn élément bu nga xam ne élément céleste la muy ca kaw asamaan la bàyyi ko moom la ñu tuddee ruux kon dundug doomu aadama collaboration la entre élément céleste bi muy ruux ak élément terrestre bi muy bakkan léegi nag war ngaa fexe nag bakkan nga yar ko ba mu mën a tënku ci li ruux bëgg ndax ruux li koy dundal mooy julleek woor ak jàng alquran ak yu baax yooyu bakkan nag li koy dundal mooy lekk ak naan ak nelaw ak yu bakkane yooyu yu neex yooyu moo koy dundal kon war ngaa fexe nag ba yar bakkan ba nga xam ne buy lekk sax day lekk pour lan man cee am kàttan gu mën a jaamoo yàlla buy naan day naan ngir mën a am kàttan gu mën a jaamoo yàlla moo tax am na benn shaa'ir boo xam ne sax bi muy wax ci wàllu lekk dane woon xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba nee na daal lekk bu fekkee ku mat liñ lay doyee nga sa digganteeg sa borom da nga koy yamal ci quantité bu nga xam ne dina la mën a téye ba nga mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala moo tax nag ginnaaw collaboration la diggante ruux ak bakkan yàlla bi mu bindee ruu dafa wax ruu ne ko demal ruu daal di dem comme ni ko yàlla sant mu ne ko ñëwal
ruu daal di ñëw comme ni ko yàlla sante yàlla ne ko toogal mu toog mu ne ko taxawal mu taxaw yàlla posé ko question ne ko maay kan mu ne ko yaay sama borom bu màgg bi mu ne ko yaay kan mu ne ko maay sa jaam bu doyadi bi yàlla ne ko waaw koy yow moom xam nga am na baat bu ñuy wax am na solo lool léeg-léeg ñu ne diw ndax xam na boppam léeg-léeg sax nga gis kuy xuloog nit mere ko ne ko yow di xamoo sa bopp sax nag waaye day mel ne yàlla daf doon examiner ruu ak bakkan examen wu xam sa bopp ba xam ñoom ñaar ku ci gën a xam boppam ku ci gën a xam waru garam puisque boo xamee sa bopp rek automatiquement da ngay xam sa waru garam moo tax yàlla examen xam sa bopp boobu benn yoon rek la ci ruu participer rek réussir ko admis ko waaye xoolal bakkan nag bi mu ñëwee bakkan dafa yàlla da koo bind ba noppi yàlla ne ko ñëwal mu dem yàlla ne ko demal mu ñëw yàlla ne ko toogal mu taxaw yàlla ne ko taxawal mu toog yàlla ne ko yaay kan maay kan mu ne ko yow a yow man ana mu ne ko anta man anta mu ne ko ana mu ne ko maay kan mu ne ko yow a yow la yow mu ne ko yaay kan mu ne ko man la man kon kooku lajj na moom échoué na ci examen bi ñu war koo offrir une seconde chance waaye nag laata ñu koy offrir une seconde chance dañu koy teg benn sanction mooy lan dañ koy yóbbu ci naaru jahannama muy safara su tàng sii teg ko fa ay ati at moom bakkan yàlla génnewaat ko ne ko naa ko mayaat benn seconde chance mu ñëw defaat examen bi ba xam dina réussir wala déet yàlla mu ñëwati yàlla ne ko demal mu ñëwal mu dem toogal mu taxawal mu toog ak a ñàkk jom te pourtant lakk nañ ko ci safara ay ati at kat yàlla ne ko yaay kan mu ne ko man a man mu ne ko maay kan mu ne ko yow a yow yàlla ne waaw léegi yow examen bi bokk nga ci ñaari yoon lajj ko léegi nag dinañ la sanctionné waat beneen sanction boo xam ne du doon safara waaye dañ lay dugal ci néegu xiif ak mar ci lañ jël bakkan dugal ko ci néeg tëj ko fa lu mat weer muy yendoo xiif ak mar ba weer wa mat bala soob yàlla mat yàlla génne ko mayaat ko 3e chance mu ñëw defaat examen bi mu ñëwaatee yàlla ne ko demal waaw kay bii yoon nag moom dem na yàlla ne ko ñëwal bii yoon mu ñëw yàlla ne ko toogal mu toog taxawal mu taxaw lu ko yàlla sant mu def yàlla ne ko yaay kan mu ne ko maay sa jaam bu néew doole bi maay kan mu ne ko yaay sama borom bu màgg bi kon da ngay gis ne bakkan ruu moom teel naa nangu benn yoon rek la def examen bi am diplôme bi muy xam sa bopp waaye nag bakkan def na ko ñaari yoon lajji ca ñetteel ba mu soog di ko am waaw ndax bakkan biñ ko lakkee ci safara tax na mu am jom déedéet lan moo ko am loo jom ba ñu ko tëjee ci néegu xiif ak mar moo tax ñu ne collaboration nag bi war a am diggante bakkan ak ruu ci ñu tënku ci ndigalu yàlla saa yu bakkan naree wàcc yoon rek nañu ko yare wàcc lañ ko yare woon fële ca kaw muy xiif ba ak mar ba moo waral ñu indi weeru koor moo tax am na sax ñoo xam ne dañuy xóotal seen xalaat dañ naan suñ maam Aadama ak Hawa bi ñu lekkee fruit boobu ñu leen doon tere ca aljanna yàlla mu ne woon fakulaa minha ragadan haysu shi'tuma wala taqraba hadihi shajara dañuy wax ne fruit boobu am na ci seen biir lu mat weer soog di rees looloo waral koor ñu def ko weer waaye koor yu njëkkee sax kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum koor yu njëkkee daawut doon sax weer waaw waaye kon léegi wax nañ pacte bi yàlla signé ak doomu aadama muy dinaa la jaamu yàlla ne innama yatadakkaru ulul albaab alladina yuufuuna bi ahdillah kon daal ku am xel critères yi mu war a répondre bokk na ci pacte bi nga signanteeg yàlla contrat bi na nga ko respecté pour leeral foofu waaw ruux dafa jóge ci yàlla te du mooy yàlla waaw ruux moom sell na ba noppi moo tax examen bu njëkk bi waaw kay ruux kon kii ko moo ngoog ruux moom lu sell la xanaa xamoo boo gisee yar bi ñuy yar yëpp moo tax ñu bëri dañ naan notal sa bakkan da nga koy yar moo gën nga di ko not da nga koy yar ba mu tënku ci lu ruu bëgg ndax ruu moom sell na ba noppi ndax dafa jege yàlla moom li yàlla bëgg rek la bëgg waaw waaye bakkan kay mooy jaar ci beneen yoon moo tax sax gisoo ci wàllu yar bakkan dañ naan da nga koy jaaree xam nga bakkan li muy njëkk doon mooy an nafsul amaaratu bis suu jóge ca nekk an nafsul mulhama jóge ca nekk an nafsul lawaama jóge ca nekk an nafsul mutmainna jóge ca nekk an nafsul raadiya
jóge ca nekk an nafsul mardiya mooy terminus bi parce que an nafsul ammaaratu bi suu bi yàlla wax ne wa maa ubari'u nafsi inna nafsa la ammaaratum bi suu an nafsul ammaara bi suu mooy bakkan bi lay digal lu ñaaw bakkan bi lay dugal moom la ñu tuddee l'âme incitatrice au mal bakkan bi lay digal di la yóbbu ci lu jubadi léegi nag bu nekkee l'âme incitatrice au mal da nga ko war a yar nag ba mu dépasser niveau boobu war a indi dem ci beneen niveau muy lan an nafsul mulhama moom la ñuy tuddee bakkan bi ñuy bëgg a yee mooy moom la ñuy wax l'âme inspirée mën nañ koo inspirer le bien mën nañ koo inspirer le mal mooy wa nafsin wa maa sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha nga xam ne daal moom léegi xàmmee na ne lii lu baax la xàmmee na ne lii lu bon la waaye nag amagul choix nag porté wul choix am ci lu baax porté wul choix ci lu bon yaa ko war a yar nag ba mu porté choix ci lu baax bu porté choix ci lu baax nag nga jóge ci l'âme inspirée war a ñëw nag ci an nafsul lawaama mu la ñu tuddee l'âme blâmante puisque dafa lay blâmer léegi non seulement am na choix ci lu baax waaye nag lu baax neex na ko ba nga xam ne soo naree wàcc lu baax rek da lay recadrer da lay tegaat ci yoon wi ne la ah lii kat du lu la war lii kat gënul ci yow moom la ñu tuddee al nafsul lawaama nga yaraat ko ba mu jógee foofu nag daal di ñëw nekk an nafsul mutmainna moom la ñu tuddee l'âme apaisée puisque foofu bakkan bi day dal maanaam léegi miin na ko yar nañ ko ci tàggat nañ ko ci ba mu tàmm lu baax nafsul mutmainna léegi nag nafsul mutmainna nag soo ci liggéeyee ba sonn ba kawee ci ngay àgg nag ci an nafsul raadiya nag mooy bakkan bi nga xam ne li yàlla bëgg neex na ci moom la ñu tuddee l'âme agréante puisque bakkan bi dafay agréé dafay am satisfaction ak mbégte ci li yàlla santaane léegi nag am na lu mag ñi daan wax ñu ne bëgg naa buur de yomb na waaye buur bëgg laa jafe l'âme agréante mooy bëgg na yàlla mais est-ce que yàlla bëgg na ko foofu itam da ngay liggéeyaat nag ba àgg ci an nafsul mardiya mooy l'âme agréée puisque foofu l'âme bi muy ruu bi bakkan bi nekk na ci lu baax a nekk ci lu baax ba yàlla bëgg ko nag léegi nag su boobaa nag résultat bi mu lay jural fadxuli fi ibaadi délégation bi nga xam ne ñoo war a dem aljanna ca ngay bokk te mooy ibadullah muy jaamu yàlla yi yàlla nangu seeni jaam fu ñu jëm nag wadxuli jannati ñoom ñooy dugg nag ci biir aljanna dëkk fa kon li lay may aljanna mooy faaw nga fexe ba tàggat yaram tàggat bànneex yi ba nga xam ne danañu mat collaborateur ki nga xam ne mooy ruux loolu lu jar a bàyyi xel la ci liggéey bi nga xam ne shahru ramadan bi ci xiifal beeg maral beeg parce que li ma waxoon ci koor dafa am dimension physique dimension morale dimension spirituelle dimension physique bi mooy xiifal beeg maral beeg yu mel noonu dimension morale bi mooy yar bi nga yar bët yeeg làmmiñ weeg nopp yeeg cër yu mel noonu dimension spirituelle bi mooy yar bi nga yar sa xalaat ba doo xalaat lenn loo xam ne lu waroo la lu safaanoo la ak li yàlla subhanahu wa taala bëgg kon alladina yuufuuna bi ahdillah ku am xel ku yeewu day matal kóllëre yàlla wala yanquduuna al misaaqa du fecci kóllëre yàlla mu ñëw nag ci jokk mbokk ne walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yuusala nee na ku am xel bokk na ci critères yi ñu koy xàmmee day jokk mbokk moo tax dañuy wax ne ku bëgg yàlla yokk sa wërsëg ku bëgg yàlla yokk sa àpp nga am wërsëg wu bëri gudd fan lool dee ko jënde jokk mbokk ku la gën a mën a jokk mbokk rek moo lay gën a am wërsëg moo lay gën a gudd fan xam nga ruux yi nar a texe yépp ñu ngi daje kawsara par guddi ruux yi nar a texee di ña ngay daje teen bu ñuy wax barhuuta moo tax amoon na benn waay boo xam ne nitug yàlla nag la ko ñëpp jàppe woon ndax wax dëgg yàlla ci zahir ñëm dëkkaloon lu baax rek lañ ko xamaloon léegi nag mu génn àdduna bi mu génnee àdduna fekk dafa am ku ko dénkoon alalam ndax waaja da doon aji màkka bi muy aji màkka dem ba war a toll ci taxaw arafa te kenn ku ne xam na arafa ak ni mettee ndax ñëppay daje bi mu waree taxaw arafa mu am alal joo xam ne buggul di ko yóbbaale ci mbooloo mi muy réer wala ñu koy jël ak yooyu te amul ku mu xam ku mu ko mën a dénk mu daal di koy diis mbokk yi ne man de maa ngi bëgg a taxaw arafa te yor naa alal xaw ma nu may def ba alal ji ñoŋ ba alal ji am sécurité
ñu am kuñ ko tegtal ne ko góor gee de xam nañ ko ci maandu ak njub goo xam ne soo ko dénkee sa alal doo ci am lu la naqadi mu dem ca góor ga malgré que musul xam góor gi mu doy looli ko nit ñi wax rek dem dénk ko alalam waaye ndeke moom dafa woon ginnaaw góor gi rek ba may nekk ca Arafa diggante bi góor gi yàlla matal na ab àppam mu daal di faatu te moom yëgu ko ma nga ca Arafa am rek ba mu demee ba yeewee ko nag ba ajam mat mu ñëw di laajtewaat góor gi ñu ne ko kan la mu ne ko ku mel nii ak nii ak nii joxe tegtal yi ñu ne ko bu dee kooku la day faatu na ñu ne ko waaye nag mën nañ laa tegtal këram soo demee nga fekk fa njabootam ba mu demee mu laaj njaboot gi ne leen yéenay njabootu diw ñu ne ko waaw mu ne moom day am na luñ sekkoon ñu ne ko lan la mu ne dama koo dénkoon sama alal de ndax wax na leen ab dencam ñu ne ko wax dëgg yàlla wax nañu denc yu bari de waaye alal jii nga wax day xamuñu fu mu ko denc moom itam mu jaaxle mu dem ci nitu yàlla yi pour ñu gàgganti ko nitu yàlla yi ne ko léegi da ngay naafila tari nangam ak nangam am luñ ko dicté soo ko taree yàlla dina la ko wan su fekkee ku nar a texe la bu guddi jotee demal nga dàq ko ca teenu bële zëm-zëm xam nga maa ngi doon wax Kawsar mais zëm-zëm ruux yi nar a texe foofu la ñu daje ci mbiru baatine la nag waaye ji bi guddi jotee mu naafile gi mu war a def tari li mu war a tari dem zëm-zëm xaar kenn wonu ko dara mu ñëwaat gaa yi loolu xaw leen a def gag ñoom nitu yàlla yi ñu ne ko waa léegi danga koy baamtuwaat mu defaat ko ñaareel yoon gisul dara mu defaat ko ñetteel yoon gisul dara ñu ne ko waaw ginnaaw nag def nga ko ñetti yoon nag doy na sëkk kon léegi da ngay dem ci beneen teen bu ñuy wax Barhuuta mi ngi nekk ca dëkk bu ñoo wax Yemen boo fa demee ruux yi narta texe bu fekkee moom dafa texewul foofu nga koy fekk mu naafila tari ba mu demee ca Barhuuta benn guddi la dem rek gis ko mu ne ko waaw sama alal ji ma la dénkoon foo ko teg mu ne ko boo demee ca kër ga nga wax samay njaboot ne leen nañ teggi lal bi ma daan tëdd gas ci digg bi fi mu tollool buñ ko gasee rek foofu laa ko suuloon mu ne waaw léegi loolu laa soxla woon waaye nag am naa beneen laaj bu ma la bëgg a laaj mu ne ko ban laaj la mu ne ko yow ak ni la nit ñi doyloo ak ni la wóoloo ak ni la jàppee ku jub nan la mën a nekkee ñu xool la ca zëm-zëm bi nga xam ne ruux yu baax yi fa la ñu daje gisuñu la fa ba noppi ñu gisee ci Barhuuta gi nga xam ne ruux yi nërta texe rek ñoo fay daje mu ne waaw li ko waral de mooy liñ ma seedeel ci lu baax ci wàllu mën a julli lu am la ci man liñ ma seedeel ci wàllu mën a jàng alquran lu am la ci man mbaax yëpp lu am la ci man waaye benn cat rek laa amoon mu ne ko ban cat la mu ne ko dama amoon sama benn sœur boo xam ne ñoo bokk benn ndey ak benn baay yàlla ma ne woon ma gan ma am alal ju bëri di dimbale ñépp mel ne sama sœur bi musuma koo xam moom daal munutoon a am ci man ab dërëm bi gën a tuuti musuma koo lekkal te maa ngi doon dimbalee jàmbur rek mu ne lii moo tax yàlla gisul sama julli yu bëri ya gisul sama woor ya gisul sama jàng alxuraan ya sama dara gisul ko moo tax muy ndimbal fii kon moo tax yàlla fi mu teg jokk mbokk itam kawe na lool kon walladina yasiluuna maa amara allah bi an yusala kon jokk mbokk bokk na ci mandarga yi ñuy xàmmee ku yeewu foo ko fekk day fonk ay mbokkam enracinement soog a am ouverture commencé ko ci ay mbokkam soog a yaatal bu ko defee wa yaxshawna rabbahum ku am xel itam day ragal yàlla subhanahu wa taala te ragal yàlla lu am solo la nga xam ne bu la doomu aadama yi gisul sax fa nga wéet yaa ngi fay wéetal borom bi subhanahu wa taala am na ay jamono maa ngi nekkoon ci benn bërëb bu wéet doomu aadama yi may gis nag xaw a am ci man yërmande lool ci bërëb bi daal ñoom mënuñoo imaginer bërëb bi ni mu wéete ak ni mu ragloo ci ñoom daal nan laa fa mën a nekke ñu ne ma waaye yow fii est ce que ñeme nga fi loo fi mën a nekke may leen man daal ñaar yi moom xam naa ne fu ma mën a nekk rek man faa jaamu yàlla ak fu ma mën a nekk rek bu ma geesoo yam ci ay téere même bu ma gisul ay doomu aadama itam wéetuma parce que téere yi macha allah léeg-léeg danañu mat wéttal ci lu bëree bëri xam nga Serigne Pape Malick Sy dafa laajoon magam Serigne Cheikh Tidiane Sy ne ko bu ma bëggee am culture bu yaatu lan nga may conseiller Serigne Cheikh Tidiane Sy ne ko maa ngi lay conseiller ñett yi boo ci saxee rek di nga am xam-xam bu yaatu mu ne ko yan ak yàlla mu ne ko bu njëkk bi mooy de na nga ñeme wéetaay muy benn mu ne ko jàpp naa boobu mu ne ko ñaareel bi mooy dee liir lu bëri c'est-à-dire li ma wax mooy xam-xam li ngay tërlu nii ci ay téere mayu la ko mais effort personnel yi ngay def di concentré wu ci lecture kooku moo lay may xam-xam mais boo yemee ci leçon yi ngi lay jàngal rek doo am xam-xam
mu ne ko il faut ngay lire lu bëri te bul xeeb dara mu ne ko waaw kon jàpp naa ñaareel bi mu ne ko luy ñetteel bi mu ne ko ñetteel bi mooy loo lire na nga ko nettali moo tax benn jour maa ngi wax ne ab jàngkat li ko war a mooy gëstu génne gindee boo gëstoo mooy gëstu nga xam-xam bi nga génne ko muy jariñ échanger nga ko ak nit ñi gindee mooy résultat bi ki nga échanger teel li nga ko échanger fekk yow yaa ko gën a juble xalaat da nga koy gindi foofu kii déglu borom xam-xam nag moom ñetti yi moo ko war ñetti daal muy déglu dugal denc c'est-à-dire da nga koy déglu boo ko dugalee nga xool noo koy boo ko dégloo après nga xool noo koy dugalee ci sa xel ba du la rëcc nga dugal ko denc ko mooy na nga ko denc mooy na nga ko mokkal ba parceriser ko ba boo ko soxlaatee ëllëg nga mën koo jariñu dund ko nag mooy nga pratiquer ko mooy résultat bi waaw boo xoolee yooyu su borom xam-xam bi saxoo lii rek kii déglu borom xam-xam saxoo lii rek incha allah rabbi société bi day daal di mën a jax waaye xaafu na suu al xisaab ku am xel itam day daw luy waral mujj gu ñaaw day waral te mujj gu ñaaw mooy yàlla comptabiliser nit ki yàlla di évaluer jëfu nit ki fekk lañ ko doon sas matewu ko ci digganteem ak borom kooku mooy mujj gu ñaaw daan ne walladina sabaru bitigaa wajhi rabbihim nee na bokk na ci ni ñu xàmmee ki am xel mooy ku am xel day nangoo muñ nag dañ ne woon as-sabru inda sadmatil ula muñ mooy nattu ba bu ñëwee ca tàng-tàng ba nga wane ak gore nga wane ca gore waaw nga bañ a saalit waaye kay ki nga xam ne natt bi da koy dal muy yuuxu ba sonn ne wuy fu ma jëm ak wuy torox naa yuuxu ba sonn ba nattu ba paase ba mu am ñetti fan ak ñeent wala weer mu ne naa ko bàyyeeg yàlla dëgg la baax na waaye da koy yeexe naa muñ mu ne kon boobaa da koy yeexe mel na la ñuy nettali xam naa diggante séeréer yi la ak xalpulaar yi ñu ne ñuy tooñ séeréer yi bu ci mën di am daal xalpulaar yi ñu am dëgg macha allah ñuy tooñ séeréer yi ñu ne ngóor néeg ba def kër ga dafa lakk bi mu lakkee gars yi di ko defal ne ko muñal waaye xamoo lu ci yàlla dogal mu ne xanaa ma torox rek waaw waaye dem ba mu yàgg mu ne ma bàyyi koog yàlla kon muñ as-sabru inda sadmati ula ca tàng-tàng ba rek nga koy wane am na ko ne woon sax as-sabru tajarru'ul musibati min gayri taabis abasa wa tawalla taabis nee na muñ mooy maanaam musiba bi su doonoon benn médicament bu wex nga naan ko te doo gëmm nga naan ko te doo soppi xar kanam kon muñ lu jafe la waaye martaba ndax dañ ne as-sabru nisful iman mooy genn wàllu ngëm yàlla moom muñ kon walladina sabaru ibtigaa wajhihim muñ te yàlla tax kon maa yulaqaaha illa saabirun waaw idfaa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim kon muñ ndeka chance la xanaa xamoo am na ñoo xam ne dañ naan gis nga baat yooyu gis nga léeg-léeg baat yooyu ñuy wax naan olof njaay nee na ku ko moytuwul musiba dina la dal ndax léeg-léeg ñu naan olof njaay nee na fekk li ñuy wax yëpp ay musiba la ndax am na baat bu ñuy wax naan olof njaay nee na boo yëkkatee sa loxo ndijoor bii ne faalewuma kenn yëkkatil sa loxo càmmoñ bii ne kenn faalewuma avant tout dama naan sax faalewuma kenn moom kenn waru koo wax waaye malgré que faalewuma kenn kenn waru koo wax nit ñi waruñoo doxalee ki faalewul kenn ñu ne ko yow itam duñ la faale déedéet ndax dañuy wax ne arab yi dañ ne fa bil addaadi tatamayazu l ashiyaau loo gis rek contraire ba moo koy xeex xanaa xamoo ki faalewul kenn ñu ne buñ ko faale su boobaa société bi ñàkk faalante moo fi am di ki faalewul kenn nañ ko faale ndax mu yaru doon ko am yitte Hegel da ko waxoon Hegel da ne la lutte des contraires est une source de progrès waaw nee na ay contraire yu safaanoo ñoo war di xeex société bi mën a dem ca kanam dégg nga moo tax yàlla subhanahu wa taala ci làmm ñu yonent bi daf ñoo jàngal benn waaye dana ko ayul islaami xayr mu ne ko tuuti man xaramaka wa tasil man qataaka wa taafu am man zalamaka loolu aka soreeg li olof njaay wax waa ji dana ko bi yan jikko moo gën ci lislaam mu ne ko ki lay xañ ki nga xam ne soo amee alal jox ñëpp teggi la soo amee alal njëkk koo jox watasila man qataaka mbokk mi nga xam ne bu ñëwee ci koñ bi dugg ci kër yëpp teggi sa kër yow boo ñëwee koñam njëkkeel këram bu ñëwee sa kër dugg néeg yëpp bàyyi sa néeg boo ñëwee këram njëkkeel néegam wa taafu am man zalamaka kiy dëkke di la tooñ yow del dëkk di ko baal moo tax lu ne safaan ba moo koy xeex loolu lañ ko bàyyi xel moo tax yàlla ne walladina yasiluuna ma amara allah bi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa aqaamu salaata nag wa aqaamu salaata bokk na ci ni ñuy xàmmee ku am xel ku yeewu day fonk waxtu yu julli juróom
kon nit luñ ko mën a tagg naan kii ku yeewu la ko am xel la te fu mu toll waxtu yi jàll rek du julli kooka nit ñee ko jàppi ko am xel waaye ca yàlla kat du am ko xel du ko am xel wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya ku am xel itam alalam du ko boolee kenn day dimbali la maka loolu aka soreeg li olof Njaay wax waa ji dana ko bi yan jikko moo gën ci lislaam mu ne ko ki lay xañ ki nga xam ne soo amee alal jox ñëpp teggi la soo amee alal njëkk koo jox watasila man qataaka mbokk mi nga xam ne bu ñëwee ci koñ bi dugg ci kër yëpp teggi sa kër yow boo ñëwee koñam njëkkeel këram bu ñëwee sa kër dugg néeg yëpp bàyyi sa néeg boo ñëwee këram njëkkeel néegam wa ta'fu amman zalamaka kii dëkkee di la tooñ yow del dëkk di ko baal moo tax lu ne safaan ba moo koy xeex loolu lañ ko bàyyi xel moo tax yàlla ne walladina yasiluuna ma amara allah bi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa aqaamu salaata nag wa aqaamu salaata bokk na ci ni ñuy xàmmee ku am xel ku yeewu day fonk waxtu yu julli juróom kon nit luñ ko mën a tagg naan kii ku yeewu la ko am xel la te fu mu toll waxtu yi jàll rek du julli kooka nit ñee ko jàppi ko am xel waaye ca yàlla kat du am ko xel du ko am xel wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya ku am xel itam alalam du ko boolee kenn day dimbale nit ñi du doon nag dimbale boo xam ne caméra yi da koy tiim rek mu soog a dimbale am na benn waaye bu ñu daan tooñ nga xam ne dañ kaan tuddee diw sàngam 10 000 damay bañ a jaar ca tur ba diw 10 000 diw 10 000 ñu ne waaw ñu ne ndax la ñu ne moom daal saa yoo ko taggee ci mbooloo rek lu mu gàtt-gàtt 10 000 la lay jox waaye soo wéetee nag ak moom yaag moom ak yàlla kese ab 100 francs sax doo ko mën a am ci moom waaw kon sirran wa alaaniya maanaam dee ko joxe ci kanamu nit ñi waaye deel nëbbu di ko joxe waaye tamit bu mu tax tamit képp kuy joxe ci kanamu nit ñi rek ñu ne day njissal tamit loolu itam wóorul ndax njissal yàllaa ko xam nit mën nay joxe ci kanamu nit ñi fekk jublu ci njissal nit mën nay joxe ci kanamu nit ñi fekk da cay jublu rek day jàngale rek ñëpp roy ko def ni moom loolu itam lu jar a bàyyi xel la kon wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a kon olof Njaay la mu waxoon yàlla weddi na ko de wa yadra'uuna bil hasanati sayyi'a ku la def lu ñaaw fayee ko lu rafet loolu la yàlla wax de kon kuy def lu ñaaw duñ ko fay sax dañ ko war a faj bu ñu toppee alquran kon daan ne nag ba mu waxee critères yi ñi yeewu nag lu mu ko mujjee ulaayika lahum uquba daar jannaatu adnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim wa ixwanihim waaw daan ne kon ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy am kër gu mujj gu rafet ga ñooy am mujj gu rafet ñu ne ko luy mujj gu rafet mu ne xanaa aljanna kon aljanna mooy kër gu rafet ga kër ga nga xam ne fa la xéewal mate waaye nag nee na walladina yanquduuna ahdallahi min baadi misaaqihi wa yaqta'uuna ma amara allahu bi an yusala wa yufsiduuna fi l ardi ulaika lahumul laana nee na ñu def contraire yi ma wax yépp nee na ñoom nag yàlla dina leen rëbb te danañ dem kër gu ñaaw ga kon loolu yépp taqib la bu ñu doon def rek ci li ngeen waxoon ci wàllu jokk mbokk ndax aayaat yi léeg-léeg di ko firi baax na waaye léeg-léeg di ko jàngat ngir ñu mën cee tirer ay leçons yoo xam ne dina mën a répercuter wu ci suñu vie quotidienne loola itam lu am solo la di ci taataan lu ñu mën a tegtaloo ba jagal suñu dund loola itam lu jar a bàyyi xel la ci aayaat yi xam nga ci ramadan bi maa ngi la ko doon wax ma ne la gis nga jotaay yooyu ñu doon def léeg-léeg nga jouer rôle bii léeg-léeg ma jouer rôle bii lu am solo la maa ngi la ko doon wax gis nga ñu bëree ñiy yëngu ci wàllu diine dañ leen di wujjale ba lu bëri yàqu xam nga léeg-léeg da ngay déglu ci rajo yi masala boo gis kii da koy àtte nii kii àttewaat ko ne kii àttewaat ko nii parce que diine lépp wuute la xam-xam yëpp lépp wuute la fi ne nii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam boo ma laajoon ñaata doom laa mën naa laa jox benn nombre keneen jox la baneen keneen jox la baneen ndax am na ñoo xam ne dañ naan la juróom-ñaar la Abdullahi Qasim Ibrahima Fatima Zeynab Ruqayya Umu Kalsum mais léegi muy 7 mais am na ñoo xam ne boo leen ko laajoon dañ koy yóbbu ba 8 am ñoo xam ne dañ koy yóbbu ba 9 ndax lan ñooñu dañ koy yokk tayyib ak taahir am ñoo xam dañ ne déedéet ñoo xam ñoom dañoo gëm ne tayyib nitug boppam la taahir nitug boppam la am ñoo xam ñooñu ñoo koy def ba 9 am ñoo xam dañu ne déedéet tayyib ak taahir kenn nit ki la koo xam ne léeg-léeg ñu woowee ko tayyib léeg-léeg ñu woowee ko taahir kenn nit ku am ñaari tur am ñu ne déedéet Qaasim ci boppam moo amoon ñetti tur moom lañu daan wax Qaasim di ko wax tayyib di ko wax taahir loolu foo koy attee walan tara muxsi ixtilaafihim waaw moom faaw ay wuute lay am waaye nag bu ñu wuute yi borom xam-xam yi bu ñuy yàgg di toog di discuter rek
lu am solo la ndax waxtaan yi ñu doon waxtaan la mu doon jur ci débat rek débat yi mooy gën a riche sax li ñuy toog ci micro di ko waxtaane mu nekk débat d'idée débat d'intellectuel débat intellectuel lu am solo la ci wàllu xam-xam ndax moo koy dundal nag ndax damay wax ne gisoo maa ngi wax moom mu toog di ma déglu te li may wax moom moo ko gën a xam xam nga loolu lu rafet la parce que léeg-léeg da ngay gis ci tante yi dama leen jox exemple bu am solo léeg-léeg da ngay gis tante ñëwoo conférencier diw ak conférencier pourtant artistes yi musiciens yi am na lu ñuy def lu rafet loo xam ne borom xam ne di nga def muy duo léeg-léeg nga gis ko am concert invité moroomu artiste mu way jox ko mu way mu ne loolu lu rafet la de borom xam-xam yi dañ ko war a def waaye borom xam-xam yi nag duñ ko mayante jàngkatu tante yi waykatu tante yi ni leen seetlu boo woowee Massamba Ndiaye ak Ablaye Diop ñu nekk ay waykat Massamba Ndiaye bu njëkkee way mu xam ne bu paree Ablaye way xam nga lu muy wax ah waa ngeen baal ñu barki démb ñu ngi woon Kaolack barkaati démb ñu nga woon Gosaas ginnaaw suba ñu ngi war a dem Fatick ah xam naa buñ paree rek ngeen baal ñu jéem a yeeweeku fekk wallaay bu yeewee ko mën naa am ca lalam lay tëdd waaye ka war a jël ginnaawam moom la mënut a supporter muy way mu koy déglu. dooguma la. dafa am suñ benn mbokk taalibe dafa dem ci benn tànt. ñu jox ko mu waxtaan te ñi mu dem. ay mbokkam lañu. waaye mbokkam yi dañoo jël jàng yi jox ko ñeneen. bi mu demee ñu jox ko mu waxtaan ba sottal. ñi waroon jàng. waa ji waroon jiite jàng yi. waaye mi ngi toog ci kaw tribune bi. ki doon waxtaan. waaye ñi ñu joxoon jàng yi teg ko seen loxo. waa ji baagantal. saa yu waa ji waxee ci kaw. muy sabote waxam. ndeysaan loolu est-ce que rafet la ci diine. xoolal ma lii rek. moom mi ñëw pour ñu jox ko jàng bi pour lan pour am fa dërëm. ban njëriñ la. xoolal loolu rek. te ki fa waxoon. waa ji moo ko nettali leen bi ñu ñëwee. bu waxee benn wax. waa ji war a def gàmmu gi di critiquer ay waxam di saboter ay waxam. xoolal loolu rek. mooy li nga wax léegi. kon boo xoolee suñu chef li mu waxoon. suñu moytu l'islam bi ci folklore lay mujj. parce que ixlaas bi. dërëm gi jiital na ñëpp. waaw li nga wax lu am solo la yàlla nañu yàlla musal ci loolu. wallaay ah xam naa ñaan gi moom. seen programme mu ngeen ko tëralee après. yow ci kan ay demee rek ñu kii. ay demee waaw. ah kon tabaarakallaahu noonu mu ko waxee rek noonu la demee kon nag guddi gi moom yóbbaale na weer yi waaye loolu daal lu rafet la ñi bokk wàllu diine bu ñu toog di waxtaan rek di joxante cër am na solo lool waaye da ngeen seet daal tant yi moom ñaari conférencier bu ñu dajee bu kii njëkkee waxtaan dana fexe ba wut prétexte bu mu rocceekoo dem jàngkat yi bu kii njëkkee jàng dana fexe ba wut prétexte bu mu rocceekoo ba dem te loolu yëpp gënul mën naa dugg ci wàllu rëy waaw loolu lu jar a bàyyi xel la ngay gis kilifay diine dañu toog di defante lu rafet di dégloonte moom day xam naa ne am na ku ne ma woon waxtaan moom li koy yàq mooy kaay ñu lekk kaay ñu julli moom boo ko waxee rek daal di ngay kii gàllankoor waxtaan bi waaye lépp itam yiw la rek mu mel ne kon guddi gi